asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di fàttali suñu kóllëre ak yéen comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek di leen indil tegtal ci gént ngir ñu bokk ko jàngat ko am ci takk-takk yoo xam ne ëllëg boo ko gisee danga mën a xam li ci ëpp lum lay junj loolu nag bokk na ci gént socc nag ñaareel luñ tàmm la ci gént mel na ni loolu ñu tudde broche à dents mën na ko soppi moom it mën naa taxawaayu socc waaye gént di socc wala di setal say bëñ ak broche à dents dana tekki njàqare luy dañ dana tekkit set ci bàkkaar dana tekkit defar ak mbokk ndax bëñ dana firi léeg-léeg ak mbokk bu dee ci kaw mbokk baay bu dee ci suuf mbokku ndey am na ñu koy tekkee noonu dana tekkit alal kon di ko satal dana tekki jaaxle gooy am wala njàqare loo amoon ci sa alal tamit dañ ndax fi ne boo gentoon ñàkk sa bañ yépp ci koo xam ne doonoon xëccoo ak ñàkk lay doon kon ku gént di soccu wala di def brosse à dents loolu dana tekki bu fekkoon dafa amoon diggante ak ay mbokkam diggante buy jeex ak juboo di ca amaat dana tekki loolu dana tekki it ak defaru diggante ay mbokk maanaam lënt ba amoon sa diggante ak ñoom te tamit teggi ko dana tekki it bu fekkoon na koo xam ne dañ ko tuumaal dara nga géntal ko muy socc wala moom ci boppam mu gént di socc wala muy brosse à dents loolu tuuma guy set la ci moom wala tuuma guy teggiku maanaam daal lañ ko tuumaal defu ko loolu la ca set la léeg-léeg it nga xam ne dañuy bari di def istighfar dana tekki ak set ci bàkkaar nga xam ne yàlla koy setal ci bàkkaar dana tekki tamit bu fekkoon ne danga wax ak nit ngeen tënk ci dara nga gént moom muy socc loolu dana tekki lam la wax dana ko def muy injaazul waad maanaam lam la dig dana ko def dana tekki loolu ba tey bu fekkoon ne dangay dugg ci ab sëy gént gis ko muy socc moo xam ko góor ki la wala ku jigéen ki la loolu it lu baax la maanaam boo ko takkee danga ci am ak defaru ba tey bu fekkee danga gént di socc wala ngay brosse à dents say bañ tilim te ci biir gént gi mënoo fexe ba mu set loolu dana tekki gàllankoor boo xam ne gàllankoor bu jeexagut moo xam sa diggante say mbokk la moo xam ci sa alal la moo xam koo ko seqal ci yeneen mbir dana tekki ay jafe-jafe yu teggi ko gut mooy gént di socc te la ngay socc setagut wala ngay brosse te la ngay brosse mën a fexe ba mu set loolu gàllankoor bu jeexagut dana koy faral di ko def ñu bàyyi ci xel bu baax ba tey koo xam ne danga gént ñu jox la ay socc yu bari loolu it dana tekki fi mu ne ak njaboot
dana tekki mbooloo mooy jiite, dana tekki luñ lay liggéeyloo maanaam loo xam ne yaa ko war a defar ñu tekk ci say loxo, dana tekki loolu. ba tey bu fekkoon ne koo xam ne day dugg ci ab sëy gént ñu jox ko socc yu bari, bu boobaa foofu dana fa tekki ak njaboot gum fay am. bu fekkoon ne koo xam ne dana di ñaan soxla aajo wala yu demee noonu xam-xam wala riyaada, bu géntee di socc ba mu set wala di def brosse à dents, loolu aajo ju faju la, ijaaba la ci lam doon def, dana dikki noonu moom it. kon daal yi ay tënk-tënk la yu ci am solo yoo xam ne ñaare boo ko jàppee rek yu mel noonu boo ko gisatee ci socc wala brosse à dents nga mën a xam gént gi fan la lay jëme ak lan lay làmboo. kon ñu leen koy fàttali saa yu nekk rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko yaatal, ndax loolu bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.